asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada ñu leen di nuyu lu bari di leen ziar doon def benn vidéo rek ci benn problème bu ndaw boo xam ne ñu bari dañ koy faral di am ci application yi nga xam ne ci la ñuy defee quiz application moo xam Quiz la wala beneen bu mën a doon nga dugg ci biir di bës quiz yi pour bëgg muy wax xam nga ñu bari duñu mën a lire bëgg rek buñ duggee ci application bi buñ defee nii mu wax ci kaw. In presenza del segnale raffigurato è necessario tenere presente che la distanza di frenatura diminuisce in caso di pioggia. waaw comme ni mu waxee nii ñu bari nag seen téléphone da ko du nangoo def ñu jàpp ni application bi la te fekk yëf yi du ci application bi mais ci téléphone bi ci boppam la dafa am benn programme benn application ci biir téléphone bi boo xam ni moom moo yore wàllum synthèse vocale yi maanaam voix yi bu fekkente ni dafa installé wut du dox ñaare na ñi faral di am problème bi mooy ñi nga xam ni seen téléphone langue bi mu nekk par exemple nekk français par application bi di italien waaye léegi nag ñoom synthèse vocale bi bu fekkee installé wut bu italien bi bu ñuy def quiz du wax wala buy wax tamit wax ju jaxasoo lay doon. léegi ñu nañ dem ci application bi ci paramètre téléphone bi pour xool naka lañ koy régler système boobu bu fekkee ku am problème boobu noo koy defee. boo demee ba ci impostazione yi mooy fi nga xam ne fa ngay réparer téléphone bi impostazione nga dugg impostazione daal di wàcc ba gestione generale nga dem lingua e inserimento di wax ni rek téléphone yëpp nag mën nañu bañ a bokk nañ organiser seeni mbir waaye nag nga xam ni rek loolu am na ci téléphone yi foo koy régler lingua e inserimento nga dem lingua ci kaw ba ñëwee lingua li lingua bi mooy langue bi da ngay ñëw da testo a voce parlato da testo a voce maanaam day gis texte bi moom téléphone bi mu lire ko boobu c'est da testo a voce léegi nag mu laaj la ban langue nga koy defee langue yëpp fi ne boo ci choisir rek ci la koy lire nga def italiano boo def italiano léegi nga dem ci application bi testé xool la ndax dana wax waaw képp koo xam ne sa téléphone yaa ngi def quiz te nangu te wax rek xamal ni fii la problème bi nekk boo duggee fii réglé ko rek incha allah problème boobu dana jeex si téléphone incha allah ok mbokk yi jërëjëf.